la ilaha illallah. ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall info bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall. bokk ci ñi di jiite waañ bi ne ci liggéey bi soxna si nan ngeen taxawee liggéey bi ak seen diggante ak sëñ Mbàkke. bi munafiquna wa min ahli al-madinati maradu آخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون رجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. maaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara mbokk yi bu ngeen ñu gisee nag tey xam ne ñoo ngi fii tey ci Touba Boustane fii ñu taxaw mooy bis boo xam ne bisub sant maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina Serigne Mbacke Sankhé di jàmbaar di sëriñub daara di ko def fii nga xamante ni mooy Touba Boustane année bu jot mu di ko def waaye ren nag mu dëppeek jeudi bi le 6 waaye gis ngeen bâche bi noonu suñ ginnaaw bis bu am solo la bi ñu xëyee ñoo ngi ci xéwal yi bi ñu xëyee jàng nañ alxuraan waaye jàngee xasida waaye donga it gis ngeen waaye tamit ci kanam tuuti incha allahu rabbi dinañ fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wu am solo boo xamante ni dina fi am ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina tey daal dala doon ump ci bisub Serigne Mbacke Sankhé bi nga xam ne ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina te di ko liggéeyal kon noonu la ñuy àndee ak sëñ Assane ñu dugg ci biir xool gan yi xool liggéey bi waaye xool soxna yi ci waañ bi ni ñuy taxee waañ bi asalaamaaleykum wa rahmatulah. ni ngeen ko gisee ñoo ngi fii ci Touba Boustane fii ci cantuk Serigne Mbacke Sakho di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ñu taxaw fii ci waañ wi nag ak soxna yi xam ngeen ne mboolem lu fi ñor rek soxna yee lu fi baax soxna yee moo tax ñoo ngi ci wàccaayu reer yi waaye gis ngeen añ bi ni mu yànjee ni mu amee solo macha allah waaye soxna si ñu taxawal nag bokk ci ñi di jiite waañ bi ne ci liggéey bi soxna si nan ngeen taxawee liggéey bi ak seen diggante ak sëñ Mbacke ak fi ngeen toll fi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen waa site internet bi fi teew di leen jox seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bassirou di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér li mu yéene liggéeyal maamam yëpp yàlla may ko ko ñaanal Serigne maam Cheikh Fadilou suñu wasila moom itam lu mu yéene liggéeyal baayam ba rek yàlla may ko ko ci barke Cheikh Ahmad Bamba. liggéey bi nag gis ngeen añ yi ni mu fa demee noonu ñu ngi nii ci waañ bañ xëyee 8h ba tey ñu ngi ci laax yeeg yëpp ñu ngi ci kawam lépp papa Serigne moo ñu ko jaral nag sànq jaal kenn moom sama papa jooju moo baax bëgg suñ maam Cheikh Ibra Fall rek te yàlla tax la wax mu ne maam Cheikh Ibra Fall la wax mu ne maam Cheikh Ibra Fall te moo sëñ maam Cheikham sëñ Fallou bekku benn waajur te daa bëgg sëñ maam Cheikh Ibra Fall rek ba mu jaral ko mu wutal ko bés boo xam ne chaque année dañ koy teewee di ko def te di ko ñaanal mu yàgg koo def ci barke Cheikh Ibrahima mi ngi koy defar te am ci lu kawe njottam di ñaan Cheikh Ibrahima mais dund ba di ko defee di ko àggalee ci ay tànkam ci barke Sidina Mohamed. seet yu baax yu am ay yàpp di cànq-cànq yu bëgg yàpp bu bari sax meew yeeg jus yeeg yëpp a ngi ci biir dara manqué wu lépp a ngi jalaañoo wax dëgg yàlla am bég nañ daal jàngkat yaa ngi ci biir amiin waaw sant nañ bu baax papa Serigne moom kenn moom baax daal moom def na ko man ak magam moo ma yor di mbokkal ndey ak baay waaye dañoo bëgg baax ba dee
man moom fu ma toll maa ngay papa yi bëgg mbokkam ba ñu kenn xeebut kenn wax dëgg yàlla mooy paa yi bàyyi doo ngay di bàyyi ñëpp daal moom daal mooy ñëpp daal mooy sëñ Fall waaw di ko sant bu baax aaw buuru këram mooy suñu aaw ci biir kër waaw moom it ñi ngi sant bu baax di gërëm kenn du moom Tansay moo jiitu te dara dëngut bu dëngoo ne lu ñëw dëng waaye moo jiitu dëngut ak soxna Maguette sànq moom it aaw buuru këram ñoom aaw yooyu jiitu ci kër gi jiital ñu ñun ñi ba tey ji ma dim ñetteel fii te bëgguma ñeent hande ko bugude jaam ni fandam la ilaha illallah shikra fa la ilaha illallah shikra la baramba Fal be gunja Hande gambirum jaam am di faawsa hande gambirum jaam am di faawsa hande gambirum jaam am di faawsa hande gambirum jaam Falbe gundan am di falsa falbe gundan la ilaha illallah shukra fa la ilaha illallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمون
نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلواتك سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون لا تقم فيه أبدا لمسجد نسس على التقوى من أول يوم حق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم
والله عليم حكيم صدق الله العظيم. kon Serigne Omar Sanke bismillah. Serigne Omar Sanke bismillah. kon ginnaaw boo toogee mën ngaa nuyoo wax say waajur ñu soog laa jox sab laaj. ginnaaw boo nuyoo wax say waajur ñu soog laa jox sab laaj. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ah yow kay maa la fay waroo ma fayal. kon bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم صدق الله العظيم. Seen ginnaaw boo nuyoo wax ñen ñooy say waajur ñu tànnal la incha allah rabbi fan nga war a tàmbalee. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات
مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا قلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم sadaqallahul azim Serigne Mame Cheikh Ndiaye wala Baye Serigne Ndiaye njàng mi am na solo lool niñ ko waxee woon gis ngeen aaya bi mu tëjee yàlla mooy kilifa ñi gëm waaye yéefar yi seen kilifa dañoo bew te fa ñuy mujj mooy sawara yàlla nañ ci yàlla musal kon xale yi niñ ko waxee wax dëgg yàlla seen sëñ daara bi jàmbaar la njàng mi aw na yoon lool ndax ni ñu ko waxee riwaaye bi mooy riwaaye bi nga xam ne riwaaye bu jafe la bu doon xaf sax ñu ne riwaaye bu yomb la waaye riwaaye bii moom gaañ yëbuñu ko kon nag ku ciy jàngale ay xale ñuy njàng mel ni la budda li xew mooy mi ngi góorgóorlu mi ngi jëmbat loo xam ne wax dëgg yàlla su meññee danañ xam ne résultat bu am solo lay doon kon nag ñi ngi koy encouragé bu baax xam ne fi mu teg affaire daal foofu la
kon ñi ngi ñaan ñi ci baas bi ñëpp ñu ñëw teralal ñu xale bi ñu bañ a yem ci ay waajuram waaye ñu ngi ci jiital ay waajuram nag waaye ñi ci baas bi ñëpp nañ ñëw teralal ñu xale bi ndax wax dëgg yàlla alxuraan ji am na solo lool di ñaan tamit sëriñ mi nga xam ne moo samp daara ji lim ci yéene lépp sans borom defal ko ko ndax alxuraan moom fu mu nekk rek day mel ni day aar nit ñi comme ni ko sëñ bi jàngalee ci masalik bépp xale boo xam ne dal na baa ñu jéggal ay waajuram waaw kon day mel ni loolu kon daara ji kon njëggal la ci koñ bi kon na ko waa koñ bi xam bu baax a baax xam ne daara ji njëggal la ci ñoom ba pare day dagg seeni lay bu ëllëgee buñ leen laajee li tax yóbbu woon leen seen doom ci daara ji duñ am benn lay danañ wax ne am na daa duñ dendaloon mënoon nañ ko fa yóbbu te yóbbuñ ko kon ñi de ci koñ bi yëpp nañ xam ne ku sa doom jàngut day mel ni say lay dagg na wax dëgg yàlla ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm daa mel ni waa baas bi nag li ma wax dañu koo déggut dama bëgg waa baas bi ñëpp ñu ñëw teralal ma xale bi bu fekkee alxuraan am na jeexit ci ñoom waaw bu fekkee am na alxuraan am na jeexit ci yéen daal bëgg naa ngeen ñëw teralal ma xale bi ma tàmbalee ci sama bopp man mi joxal ma ko kon maa ngi sàkk ci waa baas bi ñëw teralal ma xale bi Oustaz nee na ñëw teral xale bi waa reer bi ñëpp ci ginnaaw lu leen teral xale bi ñu reetaan rek lu leen teral xale bi aw góor lu leen teral xale bi kon ñi ngi sant bu baax di gërëm nit ñi daa mel ni xam naa waaw waaw Serigne Sànqe nee na mi ngi sant Serigne Cheikh Diop ci njàngale mu rafet mi ak résultat yi am solo yi nga xam ne mi ngi koy def wax dëgg yàlla xolom sedd na ci moom lool ndax ku dégg njàng mi xam ne mi ngi góorgóorlu xam naa nit ñi waajtaay Tabaski bi xale leen xaw a laal moo tax kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di def ab procession ni ma koy waxee di ñaan Serigne Sànqe lu mel nii suñ ko fekkee déwén
What
Bye.
ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall info bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.